أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كن نيو تي الخطبة الثانية في الجمعة الأولى في المحرم كن تي خطبة ñaarel bi ci aljuma ji ñëk ci wéru muharram muy wéru tam xarit alhamdu mboolem xeeti cant yi lillahi aji saxla ñeel yàlla alladi yàlla ma nga xam ne sharrafana teral nanu bi hada shahri ci wile weer al mubaaraki wadi wuñ barkeel tashrifan ak teral nee na cant yépp ñeel na sunu borom mi nga xam ne moo ñu teral ak teral ci weer wii nga xam ne weeru barkeel la loolu junjoon nañ ko ca xutba bu njëkk bi muy weeru muharram daa bokk ci al ashurul hurum mu bokk ci weer yi barkel lool wa kallafana mu togg ñu jëf bi maa ca la nga xam ne fii nekk na ci moom weer wi mina taaxaati ci ay topp yàlla taklifan ak togg jëf taklif moom nga dégg ñu di ko wax ci mu kallaf dafa jóge ci kallafa yu kallifu taklif waaw ñu doga indi nak mukallaf doga indi mukallif kallafa moy waral na ci yow nga jëfé yu kallifu dana waral ci yow nga jëfé taklif ak waral ci yow nga jëfé mukallaf ku ñu waral ci mom mu jëfé mukallif ki waral ci mom mu jëfé bo démé ci tasrif ñom ñokoy jàngale il musarraf bo défé kon yalla togg ñu ay jëf ay topp yàlla ci weer wii nii muy weeru muharram donte ne sax nag waral na ko ci ñun it ci weer yépp it nag wa daaxa fa mu daal di ful lanaa ñeen ñu fii ci moom alxasanaati rafet ya tadxiifan ak ful waaye lañ cay def ci lu baax it muy ay rafet muy topp yàlla yooyu rek mboolem yu rafet yi rek suñ borom di ko tadxiif di ko ful multiplier ndax ngëneelal weer woowu ahmaduhu dinaa ko sant wa ashhadu tamay seede ne an naka lay mbir laa ilaha amul benn buur illallahu bu ma yàlla wahdahu moom rek laa sharika amul jenn aji bokkaale lahoo ñeel yàlla wa ashhadu tamay seede ne anna muhammadan naka muhammad abduhu jaamu yàlla wa rasuluhu tey ndawal yàlla salla yan doole teral allahu yàlla alayhi ci moom wa sallama tamu doolik musal maa daama li fekk sax na alxayru yiw ma'luufan di lu ñu miin nee na kon maa ngi sant sunu borom subhanahu wa taala di seede ne benn buur rekk amul ku dul benn buur bu dul moom te mooy sunu borom subhanahu wa taala yàlla daal moom rekk mooy buur loolu lay maa ngi koy seede amul kenn ku nuroog moom kuñ koy bokkaale wala ku dend ak moom kuñ koy bokkaale amul kenn kuñ koy bokkaaleel di seede ne muhammad alayhi salaatu wasalaam jaamub yàlla tey ndawal yàlla yan yàlla dooli salaatu wasalaam ci moom li fekk ñi ngi def aw yiw mooy lu baax amma baadu ndaal gannaaw ba ma sante yàlla ak julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam fa yaa ayyuhal ixwaanu yéen mbokk yi tanazzahu na ngeen ñoŋ wala na ngeen sori ak donte na maxnaa bi dëgg-dëgg rek day na ngeen sell an xubbi dunya walis bëgg àddina kay tafuusoo ngir ngeen texe mahal faisina ànd ak way texe yi mu ne gannaaw bañ sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen samay mbokk maa ngi leen di laabiire ngeen sori bëgg àddina bu leen bëggee texe ànd ak ñi texe na ngeen sori bëgg àddina ndax xubbu riyaasa moom dañu wax ne wala xubbu dunya moom mooy ndey jàngoro yépp waaw moom mooy aslul afaat gàkk-gàkk yi am yépp diw ray na kee diw añaane na kee diw lii diw laa lépp rek boo ko dàqee
day delluwaat ci àddina ak bëgg àddina. atanazzuhu an nangam nag mooy sori ko rek. arab day wax atanazzuhu anil razail muy sori caay-caay yi. atanazzuhu anil maasi mooy sori mooy yàlla yi. atanazzuhu an dani aatil umuri mooy sori mbir yu suufe yi. kon bu ne tanazzahu na ngeen sell wala na ngeen ñoŋ wala na ngeen sori noo ko ci waxee baax na an xubbi dunya walis sopp àddina bëgg àddina. loolu moom bu leen ko defee rek nee na mën ngeen a mucc ba tax ngeen texe ànd ak gaa yi nga xam ne ñooy alfaizoon ñi texe ñi. sun borom day wax ci alquran ne wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al mawa. képp koo xam ne ragal na bis pénc ci taxawa googee muy taxaw ak sunu borom subhanahu wa taala mu xañ bakkanam lam bëgg muy àddina ak ya ca aju kooku ab dëkkuwaayam mooy àjjana. waaye contraire am nag mooy fa amma man taxa wa athara al xayaata dunya fa inna al jahima hiya al mawa. képp koo xam ne moom danga bew jël àddina ji def ko muy kër faale woo alaaxira nee na kooka jahim mooy nekk ab dëkkuwaayam. wala tahtammu bu leen di yittewoo bi arzaaqikum ci seeni wërsëg fa inna allaha naka yàlla huwa moom arrazaqu mooy wërsëgalaa kon bi dul quwwati mooy borom kàttan nga almatini nga aji dëgër. te nee na seeni wërsëg bu mu leen yitteel ba tax ngeen di def lu yàlla tere ba mu teelee na nelaw ba mu teelee na def taxaw ci seeni warteef. loolu ëpp naa def. dëgg la war nañuy def li ñuy wax sabablu mooy di wut wërsëg di liggéey ngir jéem a am waaye liggéey boobee ngir jéem a am nag buñ ca wékk suñ yitte yépp ba tax lañu war ci suñ digganteeg suñ borom duñ ko def lañu war ci suñu digganteeg suñuy moroom duñ ko def. loola moom ëpp naa def ndax nee na yàlla moom mooy wërsëgalaakoon bi mooy borom kàttan gi mooy ki dëgër. li ñu bañ mooy li ñuy wax tawaakul mooy xëy rek toog sa kër daan ne yàlla daal bu ko neexee moom mu bett ma fii ak alal ju dul jeex jërul may dem liggéey jërul may sabab lu ci. loolu moom mooy li ëpp def. dangay dem wuti mooy sabablu te nag nga xam ne am ak ñàkk moom ci loxo yàlla la nekk mooy nga wakkilu ci yàlla. wut boobee ak jéem a am boobu bu mu tee it ngay taxaw ca lala war sa digganteeg sunu borom ci jaamu yàlla yu demee noona ak lala war sa digganteeg nit ñi la yàlla booleel ci dox mbokk ak ci moytandi ko ay àq. waaye am na koo xam ne wërsëgam moom la jël teg ci kanamam di ko jaamu faaliwut dara lu may nu mu amee rek loolu moom musiba la. fa wallaahi maa ngi giñ ci yàlla ne laqad zallat torox na nufusukum seeni bakkan fi talabi dunya ci sàkku àddina fi talabi dunya ci sàkku àddina. wa saarat te mujj nufusukum seeni bakkan tartaaxu di dal hinda samaahil xaqi fa dégg dëgg wal kitaabi ak téere ba al mubin ngay aji béral wala ngay aji leer. ne giñ naa ci yàlla ne seeni bakkan daal moom dafay toroxlu di wàcce boppam ngir sàkku àddina rek. man ngeen a toroxal seeni bakkan ngir sàkki àddina seeni bakkan it nangu loola waaye nag toroxal seeni bakkan ngir sàkku alaaxira moom loola giñ naa ne amatul wala kon nekku leen ca. te it bu leen déggee kàddu dëgg dégg alxuraani suñu borom ji subhaanahu wa taala seen bakkan yi waroon a tiit waroon a lux loola amatul. bu ñuy wax kàddu dëgg wala ñuy wax téere bi yàlla bi seen bakkan yi day dal
lool sax mel ne kuy déglu mbiri àddina na muy bakkanam di dale du am genn ak tiit genn ak jaaxle yéen bu leen di dégg kàddu dëgg ak bu leen dégg téereb yàlla bi seen bakkan yi mujj na noonu la mel dégg day mel ne rek kuy déglu musique waaw du am genn ak jaaxle genn ak njàq rek genn ak tiit te loola kat xam nga ne warut li waroon mooy bu ñu wax waxi suñ borom ji te muy kàddu dëgg ah bakkan yi daal di tiit daal di dellu ci suñ borom subhanahu wa taala looloo tax nag nga gis ci alquran muy wax ne innama almuminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum ñi gëm yàlla dëgg-dëgg gëm yàlla mooy ñi nga xam ne bu ñu tuddee sunu borom subhanahu wa taala seen xol ya day lux ngir tiitaange wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imaana bu ñu jàngee aaye sunu borom subhanahu wa taala loola dolli leen ak ngëm sunu borom subhanahu wa taala wama asaabakum yàlla nee na lépp lu leen jot min musibatin ci musiba bi ma mi ngi tukkee ca la nga xam ne kasabat fàggu na ko ay diikum seeni loxo wa yaafoo te dana baale sax jéggale an kasiirin walis lu bari nee na musiba bu wàcc ci yéen rek na leen leer ne ah yéena ko def yéena ko sabab de zahara al fasaadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas nee na yàqute kat feeñ na ci kaw suuf feeñ it ci kaw ci ndox mi waaye lépp rek loxoy nit ñi rek la waaye gis nga ne asamaan da nga xam ne loxoy nit ñi jotewu fa genn ak yàqu moom kenn déggu ko fa waaye liy xew ci yàqute yëpp ci géej gi lay xew ak ci jéer ji nga xam ne moom loxoy doomu aadama yi jote nañ ca kon musiba bu wàcc rek ñun ñoo ko fàggu ñoo ko def te sax nag suñ borom toppandi wut ak ñun de du ceegi ne luñ def rek ci lu dul noona day wàccee musiba déedéet ma ngay jéggale ak di jëllale ak di baale lu bëree bëri aha kay suñ borom bu ñu toppoon ci lépp nga xam ne rokkin ma rokkin aha déedéet loolu ëpp naa def suñ borom nee na maa ngi jéggale di jëllale di maslaa lu bëri waaw waaye bu doon saa yu ñu defee lu dul noona rek yàlla am lu mu wàccee teg kon boo dana métti trop nañu yàlla du leen jéggal fa inna naka ñun lillahi ñeel nañu yàlla moo ñu moom wa inna te naka ñun raaji'uun way dellu lañ ilayhi jëm ci moom ñun dey moomeeluk sunu borom lañ te yàlla moomu it ci moom lañuy dellu wa fil xadiisi aksiroo na ngeen bëril min qawli laa ilaha ci wax laa ilaha amul benn buur illallahu bu may yàlla xabula ay yu xaala njëkk ba dee fi diggale mooy dox baynakum ci seen diggante wa baynaha ak diggante laa ilaha illallah wa laqinuha te ngeen koy sa mawtaakum seeni way faatu seeni néew seeni way sukuraat nee na xadis ba nee na da ngeen bëril wax laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah di ko bëril ndax moom mooy afdalu dhikri lépp lu ñu tudd rek moom moo ca gën kon na ngeen koy bëril di ko wax njëkk ñuy dox seen digganteeg moom waaw ndax danga dem ba tollu foo xam ne nag boo ko bëggee wax dana jafe de waaw bu ko defee kon nee na da ngeen koy sax seeni way faatu na képp kuy faatu rek wala ku toll ci sukuraat ngeen toll fa moom na ngeen koy sax baatu laa ilaha illallah laa ilaha illallah ngeen toog ca wetam di ko wax ngir moom it mu dégg ko mën koo wax ndax dañoo wax ne ku mujj ci yow rek suñ borom mën naa sabab ci yow ak texe kon nag yaxfiru yàlla na jégal allahu yàlla lii ñeel ma wala kum ak ak yéen wala jamihil muslimina ak ñeel mboolem jullit ñi am na ma yàlla jégal
te jéggal leen te yëggal mboolem jullit ñi. moom it xam naa benn yoon lañ koy firi yaxfirullahu lii walakum wa li jamil muslimin ndax dana bëri lu mu koy indi ci téere bi waaye loolu li mu firi rek mooy maa ngi sàkkul njéggal sama bopp di ñaan sama borom jéggal ma waaye yéen ñi ma jàkkaar loolu it maa ngi ñaan suñu borom jéggal leen waaye mboolem jullit ñi ak fu ñu mën di nekk maa ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala jéggal leen waaye saa yu ñu ci yegsee tey rek moom dañ koy tëjee ci yaxfirullahu lii walakum wa li jamil muslimin amin. kon loolu mooy xutbab ñaareel bi ci weeru muharram kon bu ñu fi xaatee indi xutba bu njëkk bi ci ajjuma yi ñaareel ji ci muharram incha allah lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ngi koy sant lépp lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.